asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen bëggewaat baax te di leen màggal di leen ñaanal jàmm di wax ngeen wéy di continuer di abonné suñu chaîne bi di Touba Xassida TV di like di partager tey ñu indilaat leen ajjuma ji nga xam ne si ne moo mujj ci weeru koor xutba bu ci Cheikh Mouhamadou Rafahil Mbacké def muy xutba bu am solo mu jàngale ci bu baax nan la ni joxe mburum koor ak nan lañ ko war a joxe. mu nekk vidéo bu am solo boo xam ne ci ne képp koo xam ne ci ne xamoo nu ñuy génne mburum koor war nga ko déglu baax a baax waaye mu waxtaan ci waxtaan bu am solo boo xam ne ci ne mu jeexantalu koor gi te yàlla bu nekk suñ mujjantalu koor yàlla nañ suñ borom subhanahu wa taala nangul suñu koor nangul ñu sunu jaamu yàlla bi barakati maam Cheikh Ibrahima Fall noonu mu ko waxee tam ci juróom-benni fan yi nga xam ne ci ne wax na ko képp koo xam ne ci ne suñ borom mat loo na la ko nag danga ko war a def waaye xam naa sama classe gu ñàkk jom gi moom li ñuy xaar ba déwén rek lañ bëgg di wax waaye lu am solo la luñ mat a def la lu xam ne ci ne képp koo xam ne ci ne def nga ko rek yàlla day dogal ne man nga mel na woor nga atu maam yàlla kon nan àndandoo déglu Cheikh Mouhamadou Rafahil Mbacké incha allah rabbi après ñu daal di ñëwaat ci suñu contribution incha allah ci am solo gi am solo incha allah. mbokk yi gannaaw bu ñu sante suñu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal nañu yàlla boole jéggal dellu di ndokkeel jullit yëpp ci fii nu toll ci weer wii di gan gii di gan goo xam ne gu nar a wéetal ñi seen ruux di dund la koo amal weer bu xëyee xëy na day dem la ca gën a metti ci tàggoo ak moom mooy ana lu muy nettali ji bu demee te gan mënees na ko tere lu nekk ba mu des nettali lam nuy nettali lépp yàlla na doon lu jag suñ yéene àggale ko yàlla bu mu doon it suñ mujj koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax ne ku woor weeru koor ba mu àgg mu toftal ca juróom benni fan day mel ne woor na li des ci at mi yépp ba koor gi dellu si waat muy nag lu yomb loo xam ne nu ko nit mën na rek baax na mën naa woor benn fan xaar ñaar wooraat benn xaar ñaar waaye la ca gën nag mooy mu tegale ko ndax juróom benni fan la wax kon boog yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm koor nag doonoon jamono joj am ca lu baax daa yomb lool ndax borom bi subhanahu wa taala moo wax ne moom moo ko moom naam moomam lépp waaye moom googu mu ne moo ko moom rawee na ko ay moroomam ci lépp ndax day mel ne nit ki lim amul lu dul moom nit ki laa wax lim amul lu dul moom muy lenn ku ko bëgg a laal da nga jaar ci kawam door a jàll kon boog ginnaaw nee na moom koor te moo koy fayal boppam yàlla na nu fay ca nam toll te bon ñoo fay te nañ jëfe am na ci nit ñi nag ñooñ bu koor gi jàllee dañ naan lañ leen wut lépp am nañ ko am nañ ci yërmande suñu boroom am nañ ci njégalam gore nañ ci sawara naam lu wér la waaye nag taxut jaam yàlla jeex am na ci ñoo xam ne foo leen ma sa fekk ñi ngi jàng alxuraan wala ñi ngi zikr azkaar yi xasida yi ci la bokk wala di def lu baax lu nekk di dem fu baax fu nekk mu mel na nag bu ñu waree ba noppi day mel na ca la regle ga ak pay ga war a tàmbali ku ca waay lu ca waay jëfoon suñu borom fay ko nam ko soobe yal nañ ca bokk ku ca tuuboon suñu borom jéggal ko yal nañ ca bokk ñam cay nangu seeni jëf yal nañ ca bokk ñam cay nangu seeni yéene yal nañ ca bokk mu mel na jaamu yàlla moom amut waxtu amut bis am na ci yooyu nag yàlla daan waxtu sàngam la tàmbalee yam waxtu sàngam lu mel ne koor gi bis sàngam la tàmbalee bu barax lu jeexee la tàmbali ba mat li muy mat foofa la yam kum neex nag mën na umaat waaye nag la ko gàllu woon moom wàccagun na ko loolu lañ ci digle mën naa wóor at mépp ba mu des bisub kori gi ak bisub tabaski gi rek
kon boog jaamu yàlla amut waxtu wuñ ko munta def amut fuñ ko du defe bu ca yàlla joxoñee nag lu mel ne weeru koor te xut jaamu yàlla jeex jaamu yàlla boo gis am na ay naafilaam julli am na ay naafilay julli mooy lan toog ba mu yàgg nga yeesal njàpp julli ñaari rakaa waaye naafilay koor mooy lan mooy li ñuy wax ayyaamul biit ci weer bis sàngam booy àgg soo ko mënee nga woor ko ak ni ñu ko santaane léeg-léeg ci dëkk bi bu ñu àggee ci yenn bis yi ñu ne suba bisu koor la ko mën na ko woor loolu mooy naafilay koor waaye loolu lépp soo gisee suñu borom ubbi bunt yi saa bu farata jeexee naafila sës ca daa bëgg nit ñi gën koo jege si ndax daf noo bëgg lool dafa bëgg nit ñi dafa bëgg jaamam ni bu sañoon kenn ku ci nekk lu mu sañ sax lu ko neex sax mu def ko waaye li ko doon gënal mooy saa su nekk nit ki di ko gën a jege-jegelu mu di ko gàttandu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon lu ngeen man ci lu baax na ngeen ko def ndax feeg yokkatu leen yàlla du yokkat mu mel na nag bu agsee fii moom weeru koor yàlla na ak jàmm te fekk nu fi am na lu ca waroom xam-xam yi fàttalee jëli ko ci njàngal bi yonent bi muy waajib bu war suñu diggante ñun jullit yépp balaa koor gee jeex muy asakay muddum koor wala muurum koor ñu bari fàttale nañ ca bu muddum koor jàllee séentu weer moo cay topp waaye bu séentu weer jeexee am na leneen lu koy àggale muy julli korite googu nag bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jëfandikoo bala mu caa dem daana xëy laal dara bu doon nit ñii di niti kese dañ daan xëy lekk dara ay tàndarma rawati nag benn ñett juróom ba juróom-ñaar ba juróom-ñeent lu tóol Anas ibnu Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta xëy ci bisu korite mukk te laalut dara door a dem bu dee ñun lekk lañuy def nun dañuy lekk moo tax ay sew-sew la yoo xam ne ku jóge ci farata luñ ne yonent bi daana ko def te yonent bi daawut def lu nit mënta def yonent bi ci nit ñi la ko yàlla yónni woon ci mbindeef yépp waaye nit ñi la doon wan nag ana nuñ koy defee moo tax am na ci ñooñ dañuy bëgg lu baax lool di wane ne dañoo ñeme koor lool waaye dañuy def bala ñoo dog dañuy julli ji ba ñëw déedéet loolu moom sopp nañ ko lool ci tabaski waaye bu dee kor yi nag nañ def lu yonent bi daan def rek tamit luñ man ndax tàndarma moom jeexagut léegi tàndarma du jeex bu su korite gi du jeexagun ku ci mën a am tàndarma bu xëyee mu laal ca benn ab doom ak lu tóol jëm kaw ñett bokk na ci it lañ daan ndokkee lente ci bisub kore gi kii daan wax moroomam taqabbalallahu minna wa mink moom it mu ne ko wa iyyaka taqabbalallahu minna wa mink loolu mooy lan yàlla na yàlla nangu koor te nangu sama gos te nangu sa gos wala nangu sa gos nangu sama gos mu ne ko ak yow itam delloo ko becc itam ñuy moytuloo nag bu baax a baax bokk jullit yépp ji mu taw nga ji mu sax nga sàmm ko ba mu ñor ba dara desul lu ma jariñoo ko nga taal ko jëppét mu tàkk benn yoon loolu mooy lan mooy woor ba wooru koor bi jeex mu génne muurum koor xëy julli ji laata muy julli ji mu dog lekk benn doom wala ñetti doomi tàndarma jëm juróom sol lam am dem julli ji déglu lañ fay wax ñëw añ dallu gontu nag fës ko yéenee reesali fu neexut yàlla nag mooy foo xam ne fii su jeexee suñ la laajee loo fi jëlee doo ko xam junj doy na boromam xel waxkat nee na lawla isharatu la fahima alximaaru kalaama bu dul woon ak joxañ ak junj warax yi mën a bokk suñuy waxtaan yi waaye ñi ngi tàmbalee woote ku dog boo añee ba noppi ñëw war raxasoo ci barab sàngam loolu musiba la ku gont na dem siyaare ji ñam bëgg a siyaare te josuñu la woon a siyaare ci koor gi ndax bu dee dëkk bu mag yi dana am ñu jóge feneen ñëw wari si fi
ña nga ca gëj a gisanteel rafet na lool nga gont koo ca mën a gis nga gis ko ñi nga xam ne yéen a gën a jege ci ay kërit koo ca mën a dugg këram ne ko baal ma àq ñaanal ko yàlla nangul ko korom te nangul sa ko waaye waaye nañ ñu dimbale dem di ko reesali foo xam ne fii buñ demee kenn du àgg suuf ndax waajuñu fa fu ñuy toog am na lu ñu fay def neex naa xam kooku gis nga ko moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon yàlla sib na lool bañ na lool ci yéen yat ba ci jiitu mooy gaa yi nee nañ boo wëttuwut boo sàggantut dem lee xiila xaala ba ca topp mooy sànk alal ci lu amul njariñ loolu ca la bokk ndax foofa ku fay dugg ñaare day fay nga naan kuy toogee nii na fay kuy taxawee nii na fay lii ku bëgg a toogee fii na fay lii ku bëgg a toogee fii na fay lii te am na ci ñoo xam ne ña nga fay génn di fay te jotuñu génn sax muurum koor wala jotuñu dimbale kenn ci koor gi ndax di waajal bis boobu yal nañu ci Yàlla musal sànk fa sa alal sànk fa sa waxtu ak itam bari ab laaj lool lu ne nga ne lu tax de am na ku mu juraloon musiba yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne tey lu ma waay laaj ma tontu la niwul lu ma waay laaj xam naa ko de ndax yàlla rek moo xam lépp am ko ne ko dama bëgg nga wax ma bi may ñëw fu ma jóge ak nu ma tudd ak bu ma jógee fi fu ma jëm mu ne ko bi ngay ñëw ci ma yàlla nga jóge tudd bi ñu lay wooyee sant yu ba ca bokk sëntoo noonu ndax ki ñu wax ne moo la juru la te boo jógee fii sa war a nga jëm rewayaat yi bare na ñii ne daa génn aw xiin sàqi muy seelu ci doon garab bi daanu ci kawam ñi ne ab miir bi daanu ci kawam moo tax yàlla ne suñu borom yaa ayyuha allazina amanu la tasalu an asyaa in tubda lakum tasukum kon boog biñ ci tànn tey jii gën ko cee fàttalante mooy ku añ ba njogonal na dem siyaara ji ñu baax ñi siyaara ji bokk yi balu ji àq te bañ ko dem di ko sànq foo xam ne fii su jeexee buñ ko laajee loo fi amee du ko mën a wax yàlla na yàlla yërëmal suñu way dawlu yi nga xam ne nekkoon nañu fee ñun daaw te fekk wuñ ko ren te ñun ñu it ñaanal nañ ko daaw fekke ko ren di ko ci sant di ko ñaanaat mu mayaat ñu fekke déwén yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin